اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لا واجبرنا عربي الله. yéen ñi bëgg taaral seeni dëkkuwaay ci Mawlud 2025 bi ànd leen ak Touba Ameublement ñoo ca man am nañu ay meuble de qualité yu yànji lool taaru gi tam foo ko takk weesu na ko njëg gi tam xéewale na suñu adresse mu ngi nekkee ci douane bu Dakar Médina rue 3 angle Blaise Diagne jàkkaarloog stade Iba Mar Diop bile ngeen man ñu jot ci 77 431 03 03 wala 77 430 02 02 wala 77 516 28 18 wala 78 754 23 23 bu dee ci diwaan bu Touba ñi ngi nekkee ci rond-point héliport bile jëlal numéro yi 78 123 57 57 wala 78 123 58 58 ba tey mun nga jokkook PDG bile ci 77 555 64 78 foo mën a nekk ci biir Sénégal mun nañ la livrer te doo ci fay benn dërëm. Touba Ameublement ak mbooleem personnel bi fi yëngo ñoo leen di ñaanal gàmmuk jàmm. sallim ala al Mustafa yàlla